sëriñ bi noongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noongu deeti ñaan fakir dafay nangu dagaan nangu nu lépp nun la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan nag ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi am di Mustapha ni yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bambaam sëriñ bi jeexal xarnu bi Mbàkke dangay boromi boot te sa njaboot tawat giloot ci dema ab antal pareet may la potoo ak xarnu bi mama di la waaye murid yi ñooma waana tawatal te bunu woo taw la meññeew xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa ba bi xam-xam ne yéet ci sama xel ci xarnu bi te bul ma tangam lu ci ñaan lii ma bon tey ku ka ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy tarantal lanu jooy boonu fabul leenu na wooy ku nu yafal ban defi kuy mu delu naatal xarnu bi gisunu yaay te noongu raam ku ñàkk yaay day namp maam buural te boonu ngala daam rogg ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boon ñoomit ñu boor seenu njaboot ku munta boon nga jox ko moo ndax yàlla naatal xarnu bi tafakkari tafakkuraal mottali jàkka ji naal foo tollu doolu seen alaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla di Mustafa sama jumaayu Mustafa ban tole Marwata Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mbaale murid yàppa ngi jooy ngir lu yu bay mu dalli gooy ba seeni addiyaani booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaangi xiife xiif luñ togg bar gi nekk fuuf Cheikh Bamba neel gën di mindeef mu delu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi jeexal xarnu bi tax na ñu daa joxe ngi laaj ñu jàpp seeni sax di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi jeexal xarnu bi d'accord bi tax na xol yi tiit bakaar bi tax na cër yi tuut ñàkk bi tax na kër yi réet sëriñ bi jeexal xarnu bi sa dem bi tax na ñëpp jooy nawi bi sax dootuñu tooy leer yeen mu war ba tooli gooy sëriñ bi jeexal xarnu bi xam na ñaaraanu daa tawal daanu maya daanu ñaral daanu roñal daanu dëggal seesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal loxel dajul daanu fabal daanu tibbal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi sa yërmandeenu daa sanal jigéen ñi yaanu daamal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi jeexal xarnu bi ñii seeni sax saddu kuna ñii seeni daay daggu kuna ñii seeni dee bekki kuna ngir ñàkk bi ci xarnu bi at moona ndax mu tana daaw mu gën a far dellu gannaaw barabi ay Cheikh dinaaw ay Mbakke jeexal xarnu bi wéy ñoo ko torox yalwaan amoo ku la sarax garab bu daanoo xob yalax bambaay nda njaama xarnu bi garab bu mag bu nee jirim garab yi ndaw yi di jirim ñañan ma say mbir ma alam lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbaru shamaan samana moo mën a shabaan xéewali def de awala laan ci dabi mboole xarnu bi li bee si keeti sax baraan landaa di woo muy wala laan xelli koppe di naan watay korni xarnu bi astaxfiru daade asiin tuum nan landaa di bi koom tamul neexuloon borom jurbe la wutee xarnu bi xéewal bi def daawal wali bamantelin di kelkeli moo tax ma jóg di telteli sëriñ bi jaadu xarnu bi xéewal bi def daawal laan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xurak tund ak sayaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sawa def nga ko jox ku ma ta jox daawoonu nag daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi
gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñu nga yar teen wuddatul moo tax manaa la sooxatan njëmbadewal ji xarnu bi njëmbadi mooy jaay ñëwoon daayu ci xéewal fi woon tey ñu defee ñu bawoon gi ñàkk di ji xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xolam bi jaax daa ceebu tege añ laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga gis ci am murit muy taxawaalu ne marit wala mu xàcc def carit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay ñii di ba jaa seri ba xaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñu leen yi xàcc de di seet ñii defi dak ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fii ma tee nga naatal xarnu bi yàlla yaa taara ba baa ngir yaana tàggaleeg bi daa tuub nanu mboolem dañu daan bakkaar jëkke ji xarnu bi dootu tey yaru nanu dootunu bokk xammi nanu dootu lay yaw nanu yaram nu naatal xarnu bi soonu joxoon rek lanu yoroon dootunu def nanu defoon xanaa yegoona yaru nanu ku weddi laajal xarnu bee yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren sarax su nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nun kun kari baay gaddaay dela sunu baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi jeelu xarnu bi murid yi saali nañu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga boo di balal baal jolof jolof mboolem pelek naar ak warab seedil ku aanu yëf sëriñ bi jeelu xarnu bi koo xam ne daana xami jaak daani angaara ke jóg mi an maam deen mu jeeg sëriñ bi jeelu xarnu bi ku masa am yaari wata soxla na ren bi ñaari mata te muntaam jëfu mata sëriñ bi jeelu xarnu bee koo xam ne daana ami taax tey mi ngeegi ñee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi jeelu xarnu bi koo xam ne daana ami taax tey mi ngeegi ñee bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi jeelu xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal weñ yoroon da di koŋ ña doon wuur da di koyoŋ sëriñ bi jeelu xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñu leen gamoon it feri nañu yaa wooti fay nañu yàlla nañu yées ci xarnu bi ña tukki woon far nañu lal suñ jugu dee seen falal adduna yaa kanoo weleñ sëriñ bi jeelu xarnu bi naar yaal yalwaan ak a xaar seex buñ xamoon nag dellu fa jaar kenn tawatuloo joxi naar waaye mbàkke jeexul xarnu bee waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wàllu nu soo yeexeenu dee na kuy ramukku dee yaani tinul waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu soor nga sharaf amidu soor nga booti ahmedu man nga defar waa xarnu bee man nga defar bi teeki beer defar nga baa dooloo ki boor yaa dindi alre baa ji beer càkk murid ci xarnu bi man nga kanam man ca gannaaw loo sant yàlla mu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi sendir apate naa dërëm na xarnu bépp am ngërëm te am dërëm te yokku gëm nga may njariñ waa xarnu bee ma leebu nag gaañ la xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir moonu mawlu jombi maam boole muy daw diraam ak canta war waa xarnu bi Bamba mu ne fulaa misaal yaa jiitu war waa Sénégal sendu la jàlla genn gaal tey duuse tool xarnu bi Seex Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaani naan ku mande dey di mbaana teen tey kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaare garam bekkoor bi dootu dem këram ku na coram kaasum ngërëm du mar des ci xarnu bi géeju ikkam gim daa detam bana ko fecc moom ñoom ma yóbbu ko nandal ko xam toqen bi doy na xarnu bi luum loona fooreyoon raam loona tànge mi yoon daami ne dari fi neoon ñiroom amul ci xarnu bi sorot andaari xam-xamam ma yóbbu caana tel wujëm ayam nga suura nañu ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga xareet yi neet mu soppi leen watay sareet di leen gëneel bañ ne sareet wàccu na mu waa xarnu bi talib na mooli feegi taax te xalimaam du juum du jaax
te am xelam du gag du naax du fàttale ji xarnu bi day duusu tongay gëtëm duuse jalaañu ci denam géegil waandi jënam te mu sagar ji xarnu bi man maa di géej ju tabbi géej fekk ba géej du ne ko ngiij mu di caleer yaa bana giij ñu di sool xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waande sëriñ bee jàll baax baax a ngi yëg di xot ci baax baaxaale gaay xarnu bi waaj la sopp dal di baax waaj la wedi jootu baax waajoo gërëm muy gën di baax waaye kawar na xarnu bi waayam di nit jëri ci laax dootu li mooy sagar di daax loxoom di daax ci paax ku wedi laajal xarnu bi ku weddi lii nag jamal la gan saadi mbor mu manu gan yaaram la wuute naa sagan Bamba ko ñaar ci xarnu bi nga neeri daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xeli maa ki daayi xoot lottal na mbooram xarnu bi xar baax la xaw na kuy xiyaas lu xel dajul deesu karaas fugraat raw na góor faas sakkaañi teeyi xarnu bi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñu daawayal calaw ngir ni mu def ci xarnu bi Cheikh Bamba yaa bari njëriñ fëriñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaa di seen sëriñ yaa ma lee xarnu bi sëriñ si ñoo di fatafoor sondeel lu mel ne lumière jant la mu am faw xana weer leeram gi dar na